bokki julli ci gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla leen yàlla boole jéggal di fàttalante ak dénk képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko fàttali gannaaw bu nu fàttalee sunu borom sunu bopp sunu pas-pas sunuy wax ak jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wuy ji yàlla nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit ñuy fàttalante ne dugg nañu weer wi ñuy wax Shaabaan te mooy baraxlu féeg ay fan yu néew bu nu ko yàlla fekkeloo yàlla na ko fekke léegi tey weeru koor tàbbi te mooy shahru ramadan yàlla nañu ci yàlla àggale te mooy ñu ak wér ak tal bu ñu ko mën a woore ba mu àgg muy weer woo xam ne nag digganteem ak ramadan te mooy weeru koor mi ngi mel ne alxames ak aljumaa bu wii na diis rek weer daal di agsi doonte am na ñooñ duñ bëgg ku ko tudd duñ bëgg ku leen ko fàttali day yóbbu seenu fit ndax lan xol bu xaw a yoxi tuuti te gëm nekk ca yal nañu ci yàlla musal la xel di daj ci ñoom mooy léegi tey koor gi dikk te moo ne koor gi ñi ko xam ca baawoon dañu ko daan teertu ci weer bii nga xam ne ci la ñu nekk di ko waajal ndax lu nekk ak waajtaayam am na xew yooyu lay waajtaayam mooy dajale ay lekk ak i naan jëm ca am na yëngutu yaram yoo xam ne it balañ caa dem danañ dajale ña koy def fi barab kenn ku nekk ñu xool ba xam lam doon man maa ngi koy man ba tey waaw wala déet ndax saa bu ñu ca àggee mu jàppale waaye gaa yu njëkk yi ñoom bu ñu mësaan dugg ci Shaabaan danañ tàmbalee yokk lañ daan jàng ci alxuraan danañ tàmbalee yokk julli yañ daan def te kenn tegu leen ko kudu seen coobare jaamoo ko yàlla waaye it daanañ ca faral di génne asaka di waajle ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw ba bu ñu àggee ca koor ga ñu mën koo woor ni ñépp kon boog nañ ci farlu te waajal koor gi bu baax a baax a baax ci lu ci waaye man ci ay fan mu woor ko ca ndax junj naa ne léegi nag lu ci nekk daa am nu ñu koy waajal koor nag gannaaw dañuy woor bëccëg yi ci lekk ak naan ak mbooleem yi cër yi àndal waajal ko ci weer wi ñu nekk di baraxlu Shaabaan dana ko yombal lool ba buñ cay àgg mu jàppandi ci nit ki fekk nangu na ko am na jàmbar yoo xam ne nag dañuy faral di boole rajab ak Shaabaan muy ndeyu koor ak baraxlu yépp di ko woor di ko waajale koor gi donte kenn tegu leen ko waaye dañ cay fàggu tuyaaba roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Usaamatu bnu Zayd nee na mas na koo laaj ne ko yow day yaa rasulallah gisuñu la ngay woor nii ngay woore ci baraxlu wi gis na ne daal baraxlu ñëwee moom day faral di woor lool mu ne ah baraxlu kat nit ñi daa mel ne dañ koo sàggane ndax fi mu nekk a tax daa nekk ci diggante rajab ak ramadan am na si ñooñ nag buñ jógee ci rajab dañ naan tàyyi nañ xaar ramadan am na si ñoo xam ne seen fit dinañ tërét ñu ne nañ xaar ba ramadan dikk muy weer wu tumaranke ko ndax diggante bi mu nekk moo ko waral moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag weer la woo xam ne bu ñëwee yàlla daf cay faral di laaj jëfi jaam ñi ñami liggéey la ci ñoom suñu dem nag di ko yóbbul jëfi jaam ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax nee na daa bëgg jëfam bokk ca te fekk buy dem jëf ja buy dem fekk moom mi ngi ak kooram kooko seeral ko ne maa ngi ko bàyyi mu woor soxna Aïcha radiyallahu anha nee na bii jëkk rek lay fàttali nee na moom li mu gis yonent bi di ko woor ci at bi budul weeru koor Shaabaan moo ci ëpp fan yu mu cay woor kon boog waajtaay wi bokk na ci ku amutoon bor mu woor ko mu woor ci kem kattanam roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajale ko koor gi waaye it ku ca amoon bor it mu xam ne bor moom warut a am rakk
des na ay fan yoo xam ne ku ca amoon bor war naa mën a fay ndax bokk yi léeg-léeg suñu jëflante ñu ne ku ameel bor nangam ku amee bor nangam su waxtu wa àggee te fayut dañ koy teg ay daan mu dolli ko ca borom ba sakkantuma nag loo xam ne diggante jaam bi la ak borom bi subhanahu wa taala kon boo ku dem ca njabootam na fàttali ne ku amoon bor daaw weer wii kat bu jeexee bu ne diis rek koor gay dikk mu gaaw koo ci xam ne kii itam ameeloon na niiw àq jum ko waroon a fay te jotu ko koo fayu sax la ba jotu ko koo jéggulu na dem ndax fekk bu dugg ci koor gi sat ne wicc ci luñ koy toppe tey jëm ëllëg kon boog yal na nu yàlla may nu àgg ca jàmm te buñ ca àggee it yàlla nanguloonu ko saa su nañu fàttali ne jaamu yàlla moom yàlla ñépp la ko gàll ku nangu moom moo cay gën a kiilu waaye ku bañ moom ak paye ma nga toog di ko xaar waajtaay wi nag dañ ciy ràññee loo xam ne ci la bokk naam waaye du waajtaayu koor dëgg mooy dajale alal nag bu ñu ko waxee ay këyiti xaalis ca la bokk ak jur ca la bokk ab dund ca la bokk daa bokk ci koor gi rek waaye du koor gi dëgg nag koor gi dëgg moom ni ñu koy waajale moom mooy kenn ku ci nekk bu ko fas yéenee woor ñaan yàlla mu fekkeloo ko yàlla ñu ko fekkeloo mu tàggatu boo gannaaw daaw ba ren saa buñ ne suba bisub koor la ku mën na ko war mu ne ku mën lañ wax bu ko ñëpp waxee kan moo koy man waaye la ko raw nag bari na ci ay fan na fexe ba dabatal ko rik benn faggu ci tuyaaba ñaareel bi tàmme ci koor ba bu koor gi ñëwee du metti dëgg na war a mettee ci moom ndax koor kat amut lu ñii man ñi mënuñu ko xiif la ci biir ak mar ci biir damum sab gis moytoo dem ci say tànk ci yenn barab yi moytoo caa laal dara ci say yoxo moytoo dégg moytoo wax moytoo xool ba cër yépp daj kon boog mi ngi jub si nañ ko waajal ci tàggatu waaye nañ ko waajal it ci faggu tuyaaba roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla defal dégg ak topp ba faw te musal ñu ci seytaane ak i pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin